ngi lay fay Kaja. man maa ngi tudd Binta. Lat Salla Diallo. man mama laa tudd sant Coulibaly. man yenn saa yi damay jaar fii rek Cité Dior laa jëm. waaw bari na lu may jaar fii. fii moom daa xat moom. lu ma may sens na dama tàmm dox sama tànk waaye bi ma wàccee fale borom oto bi wàccee ma dox fii dafa xat munoo sax dem. non metti na trop waaw metti na trop parce que ci suuf dafa xat waaw nit ñi sax amuñu fu ñuy jàll waaw nit ñi sax benn yoon moo fi des te yoon bi gaa yi tuuti la ñu bàyyi nit ñi dañuy xat loo xat na ñun jaaykat yi amuñu fu ñuy jaay. xat rek xat na metti na tàng na seere na noo ngi jaay waaye du suñu ku ñuy jaay ndax mënoo am jot taxaw naan da ngay jënd boo jëndee sa morom ne la aca xajal ma. instant yi travaux bi depuis mu commencé ba tey dañuy xëy ba heure wàcc jot ñu ñibbi doo jaay dara ba pare texte tamit même ñi yoon bi dafa xat ndax dañoo jël zinc yi baare foofu yëpp nit ñi dañuy am ay problème mu jàll ak yi demee noonu des fois gars yi dañuy bàyyi si suuf sax di yéeg fii si kaw centre bi pour ñu mën a am yoon metti na bu fi mettit bi yam metti na trop foo ko natt rek romb na ko. benn minute wala ñaari minute waaw borom xol bu xat moom mënul dox si il faut nga yaatal sa xol bu baax waaw nga ne nit bu yaatu foo mun a dem rek nga mën a faa nekk waaw. sàcc yi tamit bëri nañ fi lépp ngi ci daal fii daal vraiment instant yi metti na trop metti na ñun jaaykat yi ñu ci gën a bëri guddi ba guddi la ñuy jaay guddi ba guddi borom magasin yi bu ñu wàccee ñu dem toog ci seen kanam jaay balaa 23h nga daw ñibbi parce que mooy loolu wóoratul daal. dañuy bàyyi ba guddi ki ma dendal day bàyyi ba ma dem may am xelu jóg xajal ko ku ci nekk ñam waaye metti na lool ndax loo xam ne ci nga yaakaar pour mën a jox sa njaboot ku ci doon lal fukk léegi juróom ngay lal wàññi sa njaay daan naa jaay fukki kilo waaye ñaari kilo laay jaay léegi te day des ma taxañ yóbbu jox njaboot yi mu lekk metti na lool xat na. waaw di wax ni nag suñu maire bi fii suñu mënoon a jàppale mu jàppale ñu ndax wax dëgg yàlla ñun ñii sonn nañ ndax tamit travaux yi mel ni boo demee ba nga koy def ñun si doomu Kër Massar la ñu bokk kon tey jii ne waroon nañoo mën a teel a wax ñu teel a jël suñuy matuwaay mais duñu bàyyi ba mu ne kat na joon tam ñu xëy benn jour rek yàqal ñu loo xamante ni kenn mënu koo wax du man kese nag ndax ñëppay jooy du man kese même weer bi day dee sax da ngay dem lijjanti pour nga fay mais léegi nekkatul foo xamante ni fii ngay liggéeyee pour nga fay. ci bëccëg bi doo am foo teg parce que day xat yoon bi nit ñi sax xajuñu fi nit ñi sax xajuñu fi ay xeexoog dooroo lépp ci biir nit ñi xajuñu fi xam nga fu ay nit xajul moom doo fa mën a jaay waaw. non moom kay risque rek wóorut parce que sàcc yi mooy loolu dañ fee bëri risque la rek da ngay toog tuuti rek nga foraatu tuuti daw waaw. kuy defar nag da ngay mel ni kuy yàq waaye xam naa ne metti na de waaye nanu muñ rek ndax ëllëg dana baax waaye nu mu gën a gaaw gën a neex nag ndax sonn nañu lool. dama bëgg ñu yaatal ko tuuti waaw ñu dolli ko tuuti nit ñi mën a jaar la waaw dañ koo gas dafa xat daa am ay pax côté bi sax tane na waaye côté bale doo jàll il faut nit ñi dem ba ci kanam nga door a mën a dem waaw merci. appel bi may laajte daal mooy nañu gaaw si mbir mi metti na lool tar na ñi ko yëg dox bi metti na booy dox da ngay mel ni kuy dem Espagne di dox rek te woo yegg metti na lool xuloo bi takkal naa si lool nag waaw ndax yoon bi fa xat na lool man dañ maa may fii ma toog rek ndax ki ma may place bi baax na lool waaye nag fi mu nekk nii damay xat loox moom lool ndax bu baaxu woon tam du neex. ok jërëjëf. amuñu tamit fudul centre bi nii tamit fii yàgg nañ fi tam yàgg fee daan suñu doole tamit ñu nekk tamit ay soutien de famille nekk ay góor ak ay jigéen yëpp nekk fii tam di daan seen doole tam yaakaaruñu fenn tamit fudul fii tamit ci centre bi ñuy toj escalier yi ñoom waxuñu ñu dara dañoo xëy benn jour rek
ñëw ñu ne escalier yi day jóg après léegi dina jóg du jóg dina jóg du jóg ba après léegi escalier yi ñu mujjee koo toj ba ñu tojee escalier yi nag toog nañ lu yàgg fii nii amuñu escalier mujj gi dañoo mujjee cotiser pour defaral suñu bopp escalier bi léegi deuxième escalier bi léegi Cheikh Omar moom moo ko mujjee defar ak Pa Ndiaye mu nekk loo xamante ni tam vraiment tamit lu metti trop la. man daal pour liggéey bi daal nañ ci gaaw liggéey daal bu gaawoon ñun ñu jël parce que affaire bi metti na trop liggéey bu gaawoon ñu jël ndax affaire bi metti na parce que ñun tamit li ñuy jaay ci lañu wekk suñu yaakaar waaw ci la ñuy dimbalee suñu bopp di ci dimbali suñu njaboot tamit guddi ba guddi tamit nga lal du mot 2 heures de temps nga daw ñibbi xam nga tamit loolu neexul te yaa ngi jaay lu xamante ne day yàqu waaw ñun daal bu ñu sañoon ñu dimbali ñu ci affaire bi mu gaaw a pare ba ñu mën a liggéeyaat daal. ok merci beaucoup. bi ñu tojee escalier presque toog nañ fi 1 mois yoo xamante ni liggéeyuñu dédommagé wuñ joxuñu ñu dara commencement bi ñu ngi ko bëggoon a kaas léegi maire bi si boppam moom ñëwoon na fii après mu ne dina ñëw jour bi ñuy toj fii loolu la waxoon dinaa ñëw après ma defaral leen escalier mais gisaatuñu ko ba ñun ñoo ko mujjee defaral suñu bopp. waaw sama kàddu bu mujj daal di wax ne nañu xam ne ñun Kër Massar fii la ñu bokk te doomu Kër Massar lañ maire bi daal lépp lu muy def mën nañ cee sóoraale mu xam ne ñun si doomu Kër Massar la ñu bokk. di nuyu waa centre bi yëpp ku si nekk turam ak santam.